asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen nuyu man la soxna Binta directrice su Jom Job LLC organisation bi leen di accompagner li jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii ci Amérique ñu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax rek ne vidéo bi dañ ko def mu jëm ci wàllu sunu mbokku taalibe mbokku sénégalais boobu ñuy wax Serigne Saliou Ndoye nag caabi féete ko ginnaaw ci jamono yi ci anam yu doy waar ñëpp naqarlu ko seen communauté bi ñu ci bare naqarlu ko ñu bare jàpp ci ci anam yu yéeme yoo xamante ni vraiment touché nañu fàttali ñu ne tamit ne suñu communauté vraiment benn la boo ci laalee kenn rek ñëpp dañ koy yëg ñu ngi def nag benn pétition boo xamante ne ñëpp ñu ngi ci jàpp. Premièrement ñuy invité nit ñi ñu yokkaat pétition bi doubler ko tripler ko voire même ñu quadrupler ko pour gën a mën a am nombre de personnes yi nga xamante ni soxla nañ ko leneen li ci des rek moom mooy ñaanal ko yàlla jëlee ko foofu mu nekk ba mu mën a delluwaat ci ay ñoñam incha allah rabbi information yi nag gis nañ ni tasaare na fépp mais dañuy def vidéo bi sous le contrôle de ses proches et de sa famille ndax am na ay proches yoo xamante ni vraiment ñu xarañ lañ ay proches yoo xamante ni taxawu nañ ko waaye aussi famille yam ak ñëpp ak ñi nga xamante ni rawatina la communauté mouride fii ñoom it ñu jàpp ci bu baax a baax jëwrin yëpp ñu ngi leen di sant jëwrinu daayira yi fu nekk woote nañ ci jàpp ci communauté musulmane bi jàpp nañ ci communauté sénégalaise bi jàpp nañ ci waaye tamit très spécialement communauté Dallas bi nga xamante ni foofu la nekk ay mbokkam ak ñi ko wër jàpp nañ ci. donc ci jamono bi fi ñu ci toll moom mooy que ne mu ngi ci loxoy yoon avocat yi ñu ngi ci def liggéey boobu ñuy def nag faw ñu may leen temps ñu def ko te ñu bañ a def dara loo xamante ni da koy gàllankoor donc vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci internet bi muy circuler te amuñu benn base boo xamante ni lu leen leer la ci li nga xamante ni mooy situation bi ñu leen di ñaan na dakk parce que ñëpp xam naa ne dañ koo bëgg a jàppale waaye malheureusement dafa am yenn kàddu yoo xam ne bu jógee rek dafay nekk kàddu yoo xam ne mën naa yàq ndax légalement pareeguñu pour discuter ci li nga xamante ni moom mooy li ko dal légalement pareeguñu pour discuter ci kaawu dossier bi waaye nag fi ñu toll mooy pare nañ pour accepter képp ku mën a signer pétition bi pare nañ pour accepter képp koo xam ne kilifa nga fii ci Amérique nga xam ne yow kat am nga fi réputation bu baax ñu ngi lay ñaan nga email ma ci jomjoblllc@gmail.com wala nga woote ci 513 208 78 68 boo fa bàyyee message incha allah rabbi wala nga woote ci via WhatsApp bi ñu mën laa jël nga mën ñoo jàppale ci lettres yi nga xamante ni moom la ñu soxla war koo bind donc foofu mu ne nii daal foofu lañ ci toll ak ñi nga xamante ni ñoo mën a jàpp ci ñaan yi ñuy ñaan bu ko kenn di live bu ci kenn di wax loo xamul bu ci kenn di wax loo xamante ni surtout li jëm ci lan moo tax ñu jàpp kook circonstances yi ñu ko jàppeek lan la def ak lu mu deful ñun ñi nekk ci dossier bi sax bari na lu ñu ci leeragul ndax dossier bi dafa toll foo xamante ni li ci leeragum bari na lu bare lu ñu ci leeragul te bëgguñoo wax loo xamante ni dafay woroo wala muy lor ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Ndoye teg nañ ko ci ay loxoy avocat yu xarañ wax dëgg yàlla ñamu nekkal tamit am ménagé wuñu aucun effort pour jéem a fexe pour li jëm ci wàllu fayam wala lekkam wala ay nekkuwaayam ñi ci mën ñu ci bari ñu ngi ci yónnee ay donation duñu ko arrêté ba keroog dossier bi di pare ñu ngi ñaan képp ku ko mën nga def ko ngir ñu mën a am doole financier bi nga xam moom la ñu soxla pour xeex lii xeex ko pour moom xeex ko pour yeneen sénégalais yi nga xamante ne lu mel ni mën na leen dal te duñu ci bëgguñu ku ñu noggatu suñu communauté dafa nekk fii nekk communauté bu jàmbaare nekk communauté bu positive fii ci Amérique donc wax dëgg yàlla bëgguñu ku ñu noggatu bëgguñu ku jël singali les sénégalais di leen teg yenn problème yoo xamante ni ki ni wax dëgg yàlla baaxul ci ñun baaxul ci sunu communauté waaye li gàtt ba gàtt mooy loo gis rek dafa am defin bi nag mooy ñu ànd ak dal ñi ko bëgg ba di ko posté di taf photom nañu ko bëggee noonu ba duñu wax lu leen wóorul nañu ko bëggee noonu ba duñu wax lu koy dugal nañu ko bëggee noonu ba bu ñu ko live incha allah rabbi je vous promets que ne bu ñu demee ba nga xamante ne am nañ ci update ak ndigalu ñi nga xamante ne ñoom ñooy proche am dinañ dellu si waat jox leen ay update ndax mérité ngeen tamit xam fu mu toll mérité ngeen xam tamit progression yi ci am mais pour l'instant nañu focus ci ñetti points yooyu di ko ñaanal di signer pétition yi ku ci mën a bind
lettre nga woote ñu wax la nan nga ko mën a bindee nga bindal ñu lettre yi jox ñu ko. leneen li ci topp mooy képp koo xamante ni jàpp nga ni sax xam-xam professionnel màcc na jëm ci lu wàllu lii nga ñëw jox ñu loxo incha allah rabbi ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah